mbokk yi tey sunu taxaw seetlu dañ si ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye doomu réew mi la di jàngale fële ca France bokk tamit si kuréel googu di association Lien Solidaire nekk foofu ca Tugal ak ci àdduna bi yëpp Cheikh ñu ngi lay nuyu la dalal la ziar. ñu ngi lay fay. Cheikh yow maanaam depuis kañ ngay jàngale France. depuis 2011 dama amee sama doctorat ba pare mais avant nekkoon naa. doctorat lan nga def. doctorat économie ak beneen doctorat sociologie ma terminé cette année. kon économie ak sociologie ngay jàngale. waaw étudiant wu yan at nga am yow. étudiant master 1 master 2 bi gën a tuuti licence 3. très bien Cheikh yow yàlla dafa def da nga am handicap. oui. da nga yor ay béquilles handicap bi si lan la. handicap moteur la ma polio la. donc polio mooy feebar bi ma daal. dëgg la léegi yow da ngay yëngu si fànn boobu association Lien Solidaire moom lan la. association Lien Sénégal association boo xam ne ay Sénégalais ñoo ko créé woon en 2005 li leen taxoon a jóg mooy solidarité que soit. jàppalante. léegi rek bi ñu demee ba seen ñi yaatal Sénégalais dugg ci yeneen nationalité léegi 12 nationalités la. ñi suñu cible ñu la personne handicapée yi xale yi. ak jigéen ñi. très bien lan ngeen di def yéen lan moo tax a jóg association bi. association moo nekk xanaa jéem a góorgóorlu rek pour jàppale ci benn fànn maanaam tey bu ñu ko yemalee ci fànn handicapé yi seet ba xam ne handicapé yi jéem a intégré wu socialement et professionnellement. donc ay projet la ñuy am notamment ak centre Talibou Dabo pour seen éducation mais na mu waroon a doxewu ko ndax réalité yi am ci dëkk bi. am nañ projet également ak ANAS muy association sans des albinos du Sénégal ba léegi mi ngi taxaw fu mu taxaw. li nga xam ne bon def nañ ci jéego bu tuuti mooy association des femmes des jeunes filles handicapées de Pikine ñu nekk ci centre complexe Léopold Sédar Senghor nga xam ne équipé nañ leen ñu remettre ndax ki ko yoroon dafa gaañu Serigne Faye jabaram handicapé la mu tamit rek jëlaat centre bi di former xale yi. ñoom ñi nga xam ne ñuy dox ay jéego ci loolu. léegi man. Cheikh du ma nëbb ne affaire handicap ñun Sénégal. si fànn woowu waxuma la sàggan sax pour mën a mais dañu taxawagul bu baax daal. bon am nañ loi d'orientation nangam mais si wàllu jëf laay xam nga loi bi dañuy wax bind ay këyit ak yooyu. mais si wàllu jëf boo xoolee ñun. boo ko méngalee ak yow France gi nga nekk wala man mii Amérique gi ma nekkoon da ngay gis ne ñi am handicap société bi daf leen di xalaatal boole leen. par exemple dañ la naan fii handicapé yi fii lañ war a jaar yoon la pour ñoom pour yombalal leen ndax ñoom duñu seen handicap dañu am handicap nangam wala sàngam bu dee ci car yi tamit ci transport yi dañ la naan fii ñoom. aménagé nañ noo xam ne ñoom dinañ leen jàppandal su dee si wàllu ascenseur nañ leen jàppandal su dee si wàllu liggéey nañ leen jàppandal mais ñun fii amul benn jàppandal boo xam ni tey defal nañ ko ay handicapé. li ko war a mooy ñàkk xam domaine handicap rek c'est-à-dire bu ñu tooñul la ñu wax nag gouvernement bi da ci cuune te du laaj ñi nga xam ne ñoo ci mën pas ñun mais am na ay association xam ne créé nañ leen ay années muy association xam ne am nañ légitimité c'est-à-dire ñoo xam ne ni ay handicapé ñoo d'accord fal leen mu leer nañ ñiy liggéey pour ñoom ni ñu jéemee intégré wu ci société bi mais su fekkee ne nag ñooñu dañ leen fi na fi ñukk dem seet ñeent leader yoo xam ne ni am nañ aura di leen laaj ñoom seen bopp la ñuy tal donc moo responsabilité moo nekk ne Sénégal amul defut étude sociologique du handicap defuñ ko parce que xam ne lu ñëw la rek ñu ne yàllaa ko dogal. mais Lien Solidaire est-ce que étude sociologique boobu def ngeen ko. mais ci lañu nekk. pareegu leen ñu ngi ci. loolu am na solo ci kii Cheikh. moo tax suñ programme lii la fu ñuy commencé mooy xale yi nañ am éducation boo xam ne dana adapté moo tax ñu commencé sant Talibou Dabo mais institution boo xam ne dafa compliqué ñi fi jaar ñëpp xam nañ ñi ngi sant directrice bu bees bi ak ñi fi jógee colonel Sarr nga xam ne def na ñoom ñu ay jéego. moom colonel jàmbaar la. colonel amul dafa bi muy dem sax am na lu ko métti ndax bëggoon na lim sumb. dëgg la waaye tamit la nouvelle directrice. ak madame Diallo ñi ngi jéem mais jafe na def. dëgg la par exemple ñoom sama wóolare Cheikh Mbow bu ko si def ñoom ñi ngi yëngu bu baax si wàllum éducation inclusive que xale yi nga xam dañuy am handicap nañu bàyyi leen nëbb seen kër yi nañ leen yóbbu ñu jàngi te école yi tamit xam nga xale bu am handicap war na jàngi loolu
yomb naa wax ñëpp mën nañ ko dégg. mais tamit xale bi bu demee foofu. il faut ñu jàppandal ko. parce que sociologie mooy lan nit ki Sénégal d'accord nañ ñoo gën a raw sax ci dëkk tubaab ci intégral accepter handicap tey boo nekkee handicap. sociologiquement d'accord handicap am nga xam-xam rek nañ la moo tax am na sax ay bay di ñu di wax naan gumba njàccaar c'est-à-dire gumba na waaye. dëgg la xel mi mat na sëkk mu naan njàccaar dëgg la donc ci nga xam ne nga ñoo xam ne nii ay handicapé lañ mais seen handicapé doo ko gis tey boo mu gis toon doo xam ne handicapé lañ ñuy waxtaan moo nekk ci compétence yi mu am loolu Sénégal pare na mais état bi parewul pour loolu parce que dexul li koy génne mooy lan nit ki bu jàngee ba am xam-xam mais fan lay jàngee Sénégal bi yëpp benn école publique moo fi am boo xam ne mooy accueillir handicap muy Talibou Dabo ñaata région lañ am te depuis 83 lañ ko créé te dara amu fa parce que ña fay jàngale c'est des personnels pédagogiques comme ministère de l'action nationale amul benn formation spécifique boo xam ne ni dana jël en compte spécificité handicap. waaw léegi Cheikh yow lan nga xalaat ne moom mooy saafara nag mooy solution. li ma ci xalaat moo nekk ñu waxtaan def vraiment ay études. mais loolu def bon étude sociologique moom def ñu ko mais loi yeeg yooyu xam nga waxtaan nañ ba am nañ loi d'orientation sociale nangam sangam mais léegi nag affaire yi foog ñu jëmmal ko mais comme état bi il n'est pas compétent dëgg laay wax rek même bu dul fii sax du Sénégal kese même France état bi n'est pas compétent sur beaucoup de domaines ci handicap da koy sous-traiter ay association yoo xam ne ni am nañ agrément boo xam ne am nañ expertise ñu ngi koy def ñu ngi doxal association ñu ngi leen fii ba albinos yi fàtte nañ leen Sénégal bokkuñ ci handicap yi sax alors que dañu ay polyhandicapés lañ ci seen peau ci seen bët yi duñ gis ñu jàng 90% des personnes albinos dañu gumba man mooy sama cheval de bataille c'est pas le handicap moteur am na ñu leen xeexal mais albinos yi dañu leen a fàtte ñoo xam ne nii wóor na la espérance de vie albinos yi xoolal dañ leen di may sax ay crème solaire yooyu mu ñëw fii ñu téye ko port ñun am na benn conteneur boo xam lien solidaire moo ko fa dem mi ngi port léegi fi ñu toll nii mi ngi port daaw leen laaj ay këyit ak ay nangam sax ba dañuy dem ba crème yooyu sax mujj périmé wala yàqu te am nañ projet avec ANAS benn def benn centrale boo xam ne ni day defar crème solaire yi ak Carité Sénégal jëlul ñuy jéggaani yenn ci def allemand yi d'accord nañ ñoom ci seen saytu maanaam Bamba Diop fexe na ba mën a dëgg la Bamba jàmbaar mais da nga wax lu am solo mooy da nga xalaat ni état bi jot na moom mu xam ne que dafa am ay limites léegi muy jokkook yenn association yi den sous-traité yenn maanaam jàppandal yi ñu war a defal handicapé yi ngir mu na def cahier de charge su fekkee ne handicap dafa vaat mënuñ am ministère handicap autorité lañ am boo xam ne ni pour man benn personne handicap bi moo fa nekk ay yàlla ma yàlla baal xaw ma ko mais pour man benn nit personne mënut a légitime bu amul jàng handicap c'est pas parce que handicap nga rek loolu dafa am solo de ku ne yow ci sa handicap ngay wax man sama handicap moteur laa xam dëgg la lu tax may wax ci albinisme parce que jàng naa ci albinisme su may def cours sociologie du handicap albinisme laay jàngale comme handicap social dëgg la donc ce qui fait que nañ xalaat yi nga xam ne ñoo am expertise ñu woo leen ñu waxtaan te bañ a def ay loi yoo xam ne ni tubaab yi sax mënuñ faa àgg ñu ne Sénégal 15% yu ne ci fonction nañ ko jël wala bâtiment bu accessible duñ la jox kii autorisation de construire dañuy naxante. non loolu moom la lan ngay jeexale li may jeexale mooy waxtaan pour bu njëkk état bi am na ay liggéey mais pour personnes handicapées yi xam na ñoom nañ bañ a xalaat na ay handicapés ay nit lañ. comme ñëpp lu wér. li ñu def seen bopp moo nekk fii ku fi tekki ñu weg la góorgóorlu moo nekk métti na lool métti na ndax amul état bi amul lépp lu mu jama man dama jàng di yéeg di daanu ci ay escalier samay xarit bi nekk xale di ma boot ñu dem ba ma àgg fi ma àgg ñeneen ñi ci nañ góorgóorlu rek métti na lool yalwaan bi yomb na mais du solution boo màggatee rek xam na du solution te li ngay renvoyer ci say doom dina xaw a gàcce loolu am la te boo xoolee Cheikh àdduna gis nañ fi réew mi fi ëpp doole tey Amérique benn handicapé moteur jiite ko muy Roosevelt tey boo demee Allemagne réew mi ëpp doole ci Europe tey ki yor seen koom si fauteuil lay toog moom handicapé la tey àdduna bi xam nañ fi ñoo xam ne ay ñoom Stevie Wonder ñoom Ray Charles ñoom ñëpp vraiment même des économistes comme des scientifiques du wér Stephen Hawking tey ki ëpp xam-xam si wàllum jaww ji ci àdduna bi te Stephen Hawking moom maanaam mënul dox mënul wax mënul dara daanaka li am solo dama foog rek mooy nit bu mu mënti nekk suñu boroom dafa am teraanga bu mu def si moom léegi nag yow nit kooku fi mu toll yow yaay xool nan ngay génnee teraanga boobu si moom mais nit ku ne rek am na lu yàlla def si léegi di daal àq ak yelleef nañ ko jox ñi nga xam ne ñoo ànd ak laago ñi nekk dund comme ñëpp
donc loolu mooy fondement mooy dignité nit nga remplacer ko delloo ko ñi am laago yëpp ñu ngi leen di ziar sama mag Mohamed Moussa Touachi du ma ko fàtte ñu bàyyi leen léegi ak seen vidéo du jour.